dafa bokk ci yërmande yàlla ci ay jaamam ni feebar bu nekk wutal na ko saafara. Bokk na si lu gën mën jëriñ ci faju wala saafara mocc ci alquran ak ñaan ya bàyyi ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. La gën màgg ci mocc mooy mocc ci alquran, ngir alquran lu am njëriñ la ci feebar yi aju ci ruux wala ci yaram ci si coobare yàlla. Yàlla mu ne ñoo wàcce alquran mu nekk si luy facc waaye yërmande ñeel ñigam, waaye du yokk toñkat yi dudul pert. Bokk na ci mocc moccee fatiha ngir ab jiit wala jaan matto na kenn si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sa'id al-Khudri dal di koy moccee ci fatiha mu dal di wér. Yonente bi dal di koy saxal ci loolu, mu ne ko ana lan moo la xamal ni fatiha duñ koy moccee? Mocc dafay amee tamit ci al muawwidhat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu nekkee am na fu lu koy metti mu jàng al muawwidhat ci loxom, ëf ci ëf bu ànd ak suuritu flit topp mu dal di koy ray fay metti. Wal muawwidhat mooy ñetti saar: suratul ikhlaas, falaq ak naas. Dagan na mocc ci ay condition. Bi ci jiitu mooy mu dal di fas ni njëriñ bi ci yàlla lay bàyyeekoo. Ñaareel bi mu nekk tamit ci ay baat yu ñu xam, déet ay baat yu ñu xamul. Ñetteel bi mu bañ a wuuteeg sharia lu mel ni sàkku xettaliku ci ay jinne, ngir loolu bokkaale la. Dikk na ci xadis yonente bi mu ne dara nekkul ci mocc fileeg bokkaale nekku ci. Ku feebar dana ñaanal boppam ànd ak toroxlul boromam, comme yonte yàlla ayyub alayhi salaam nu mu ko defee. Yàlla mu ne ayyub de woo na boromam wax ko, yow yàlla man de ab lor ak feebar dal na ma, te yow yaay koy gën mën yërëme ci ñuy yërëme. Dana teg loxoom ki feebar ci béréb buy metti, mu dal di wax bismillahi ñetti yoon, topp mu wax juróom-ñaari yoon: audhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru. Doomu aadama dana mocc ña feebar ci njabootam, mu dal di leen ñaanal yàlla. Si ñaay Aïcha radiallahu anha mu ne yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na kenn si ñun bu amee fu koy metti dafay teg loxoom, mu ne idhhab alba's rabba annas washfi anta ash-shafi la shifaa'a illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqma. Ñe ziyaare ka feebar mën nañ ko ñaanal, ngir loolu dafa bokk ci lu gën mën njëriñ ak luy faj. Yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn jaam jullit buy dem seetigu feebar te digam jotagul. Mu dal di wax juróom-ñaari yoon: as'alullah al'azim rabba al'arshi al'azim an yashfiyaka. Dul yàlla dana ko saafara. Kon nanga xër ci xeetu mocc yële lislaam jàngale ak ñaan yonente bi jàngale, ngir dafa bokk ci xeetu faju yu gën am solo. Xamal tamit ni wér ci yàlla lay bàyyeekoo, ngir yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam wax na yow yàlla su ma feebaree yaa may faj.